ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi jalla min qaa'il yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu bitaanatan min dunikum laa ya'luunakum xabaala waddu maa anittum qad badatil bagdaa'u min afwaahihim wa maa tuxfi suduuruhum akbaru qad bayyannaa lakumul aayaati in kuntum taaqiluun wa salaatuhu wa salaamuhu ala majmaci shu'uunihi wa xaqiiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlaana muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'ihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri maa ngi dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démb ci heure bi ma dëxaloon la ko ci fukkeeli yaa ayyuha ak ñeent ci alquran mu yaay wala si na amoon laa tattaxidu bitaanatan yàlla mayaat nañu kartankat ci sañ-sañam ak ci ngëneelam dañu bokkuwaat yeewu bokk julli fajar bokk julli suba mu mel ni yaa ayyuha jile dafa lëkkalikoo yaa ayyuha ja ko féete woon gannaaw ji mu waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu in tutii'u fariqan min utul kitaab bu ngeen toppee kuréel ci ñi nga xam ne jox neen leen i téere muy yahuud ak nasaraan nga xam ne duñ gërëm mukk li ngeen ne lu dul ngeen a baxi li ngeen ne fekk si leen su boobaa nag ngeen mujj yàqule ñooñu lañu yàllay tere ne bu leen ci jàpp xaritab biir ab jullit warta am xaritab biir ci kudul jullit bitaana mooy sa xaritab biir boo xam ne lu xendu ci yow fanaan ci moom lu fanaan ci moom xendu ci yow koo bokkul ak pas-pas boo ko defee rek yàqule koo xamee ne nii mi ngi lay feeñal ak bëgg te bu sañoon nga dee bu sañoon nga torox bu sañoon nga yàqu bu sañoon nga yàqule soo ko hubbilee sa bopp ba mu xam sa lépp yoon woowu nga hubbil ko lay jaaree ba toroxal la yàlla nee na nag mun koy yàggee ba yahuud yeeg nasaraan yi bëgg leen ki ngeen bëgg moom lañ bëggut moo tax yéen bañuwu leen mais yéen ñoom dañoo bañ ki ngeen bëgg moo tax ku ko bëgg rek bañ nañ la su boobaa nag bu leen jàppee xarit ak biir ndax ñoom duñu gàttañ lu mukk ci wax ci jëf lu leen yàqal ngéejuhu nañ ngeen nekk ci xat-xat te maa ngi leen di xamal ne ak mbañeel ma ngay feeñ ci seen gémmañ ya te waat naa ci yàlla ne lañ nëbb ci seen dënn yi mënuñ koo feeñal moo hëpp moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tattaxisoo bu leen jàpp bitaanatan xaritab biir min duunikum ko ci kudul yéen xaritab biir daal lu xendu ci yow fanaan ci moom def leen ko muy ab julit comme yéen muhammadu rasulullah maahu ashiddaa'u alal kufaari ruhamaa'u baynahum loolu la leen sant ndax ñooña kat di ay yahuud ak nasaraan ak i musrikuuna yi laa ya'luunakum duñ gàttañ lu leen xabaalan ci yàq fuñ mën a nekk ñu ngi wax lu leen yàqal di dox lu leen yàqal waddu maa anittum ngéejuhu nañ seen ak xat ngéejuhu nañ ngeen tabbi ci ay jafe-jafe te maa ngi leen di xamal ne qad badatil bagdaa'u min afwaahihim maanaam ak mbañal ak noonil ma ngay génn ci seen làmmeñ yi ñu leen di saaga di leen xas di leen tëggali ndëggi sërëx di wax lu bon di ko teg seen der yi waaye maa ngi leen di xamal ne wa maa tuxfi suduuruhum akbaru lañ nëbb ci seen dënn yi moo gën a garaaw foofu lañ wax kon xam na koo xam ne lim la nëbbal billaahi bu la ko feeñalaloon dootoo ko nuyooti xolam bi yëpp ma ngay tëgg tama pour nga dee pour nga torox pour nga nekk ci xat-xat waaye bu dajee gi yow reexal la wax ju rafet fekk melaw gaynde de balaa bañam yaa feeñ rek mu mer waaye tamit fekk bëri na ku lay reexal bañ ya leer naññ weex waaye fekk la ko lal moo gën a xonq deret la nekk ca xol ba moo gën a ñuul këriñ pour muy tamu héene la ko yàlla nee na xamu leen li xew man maa xam li xew man mi xam li xew maa ngi leen koy xamal pour bëgg ngeen moytu qad badatil bagdaa'u min afwaahihim waaye nag wa maa tuxfi suduuruhum akbaru
man nag li ma xamoon wax naa leen ko qad bayyana lakumul ayaati in kuntum taqiluna man li ma xamoon wax naa leen ko li leen lëndëmoon leeraloon naa leen ko pour bëgg ngeen tegu ci am xel ba man leen a moytu ha antum ulaay tuhibbunahum waaye ñoom wala yuhibbunakum yéen ñii nekk fi tay laa wax nag di ay jullit nekk fii ci Madina yéen a ngi bëgg yahood yi ngeen nekk ak foofu di banu Qurayza ak banu Nadir banu Lihyaan waa Xaybar yi waaye ñoom wala yuhibbunakum bëgguñ leen de lu tax liy tekki ne yéen a leen bëgg waaye bëgguñ leen wa tu'minuuna bil kitaabi kullihi yéen a ngi nii gëm ngeen téere yëpp di ko dëggal waaye ñoom nag gëm nañ seen téere ba di tawreet weddi seen téere bi di alquran gëm nañ seen téere ba di linjiil weddi seen téere bi di alquran ñoom ñaar ñëpp ñu bokk sotloo ci weddi leen te nag li ma gën a métti wa iza laqookum qaalu amanna bu ñu dajeeg yéen ne ñun de gëm nañ comme yéen waaye wa iza xalaw addu alaykumul anamila min al xayfi bu ñu leen wanee gannaaw rek ñu ngay matt seen baaraam yey wuccewu ni yeelal nañ trop qul muutu bi xayfikum waaye man yàlla maa ngi leen di wax ne dee leen ak seen mer mënul leen jullit ñi dara inna laa alim bi saati sudur man yàlla maa xam li ci jëmmi dënn yi mais yéen xamu leen li xew dañ leen a bañ ba lu ngeen am ci teraanga lum tuuti yokku seen naqar xam na ki nit ñoo xam ne bu sa teraanga yokkoo say mbañal yokk bu sa teraanga yokkoo seen naqar ci seen xol yokk moo tax mu jël baatam massu mooy lu ngeen mos ci teraanga lum tuuti rek xatal na leen in tamsaskum xasanatun tasuhum maanaam lu ngeen mos ci teraanga lu leen teraanga ëpp lum tuuti seen victoire lum tuuti ñoom xeebuñu ko rëy na ca ñoom mu naqari leen waaye xoolal mu jël baatam asaaba ne wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha musiba nag lu leen ci dal lum rëy ñoom xeeb nañ ko ñoom daal bu ñu sañoon ngeen xëy yéen ñëpp dee bu ñu sañoon yahood yi yéen ñii di jullit ngeen xëy yéen ñëpp torox ñi maasale leen wallahi su boobaa nag yafrahu biha ñi bëggee ko waaye maa ngi leen di xamal ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadrukum kayduhum shay'an wallahi bu ngeen boolee muñ ak ragal ma man yàlla def samay santaane bàyyi samay tere mënuluñ leen dara seen pexe yuñ mën a pexe yëpp dama koy këpp ci seen pourtox gi ñu torox la maam Khalifa ñaanoon wa kaydahu ruddahu fi nahrihi wa bihi sharit wa sayruhu marma azhumi samani loolu arab sax mënu ko wax loolu kenn mënu koo firi ci wolof mu ne wa kaydahu ruddahu pexeem yëpp laa wax delloo ko ci pourtoxam gi moom kuy pexe lu bon jëmee ko ci man mu jël ko muy sànneeku waayu fetti jamono ku yëkkati musiba mu yëkkati ko ci jamonoom rek daanu ci kawam kon wa kaydahu ruddahu fi nahrihi wa bihi sharit wa sayruhu marma ashumi zamani loolu arab yi sax mënuñ koo wax waaye tamit yàlla nee na su ngeen boolee ragal ma ak muñ tuus lañ leen mën a lub kon gis nga muñ mooy ngànnaayal julit ragal yàlla mooy ngànnaayal julit ñaari ngànnaay yi ku ko ngànnaayoo ku la songu torox foo toll yaa ngi muñ foo toll yaa ngi ragal yàlla di jëf santaane baxi teraya lu noon ya bëri da nga ca mucc ku la xëyal ñu gontu ci kawam maa la ko wax wa in tasbiru wa tattaqu laa yadrukum kayduhum shay'an inna allaha bima ya'maluna muhitun ala imran aya 120 foofu la daanu kon nag aaya ji gis nga yàlla baax moo bëgg jullit ñi balee ni xamal seeni noon moo bëgg jullit ñi balee ni jàngal nu ñu war a moytoo seeni noon te noon bi gën a bon la ñu yàlla xamal mooy noonu biir noon boo xam ne boo tegee añ bi mu bokk ak yow bool bi bu tàngee sax mu hupp boo tisoolee mu ne la yarhamukallah fekk yarhamukallah jooju yàlla laa meñ wi wax waaye fekk na xol baa ngay wax qaatalakallah yàlla na yàlla ray la ku mel noonaa gën a naqaree dëkkëk yàlla nag nee na yéen jullit ñi rawatina yéen ñi nekk madinatul munawwara nooni biir la leen yàlla nattoo te mooy yahood yi jaxasoog yéen léegi bu ngeen dem xare yi téye ngànnaay ne dañ leen di dimbale su ngeen xamee dëj ñi jooyle leen ko su ngeen xamee naqar ñi ñëw dar seen bopp yi waaye fekk dañoo ànd ak yéen ci lu feeñ waaye li nëbbu dañ leen a kontur di wax ju bon ju jëmee ci yéen bu ñu leen wanee gannaaw rek wax lu bon ci yéen loolu mi ngi mel ni suñ penc mi la wàcc ak a bëri na ku lay tagg bu la wanee gannaaw xas la
bari na ku lay feeñal mbëggeel fekk na xolam ba yow la gën a bañ ci kaw suuf mën naa am defoo ko dara waxoo ko dara waaye ni la yàlla melal moo ko neexut nit koo xam ne nag na la yàlla melal moo ko neexut jafe-jafe dikkal na ko de ndax li gën a tàng safara mooy xol bu bañ ku yàlla baaxal sa xol bi bu la yàlla nattoo mu bañ ku yàlla baaxal ba ngay dee sa xol dootul seddati mukk da nga ca nekk ci dee ci tàngooru xol ba dee yàlla boole sa jëmmu jëg sa xol bi dugal leen ci fu gën a tàng muy naaru jahannama yàlla na yàlla musal mu ci kon nag aaya jàngoog aaya yu mel ni moom ci alquran bari na wan ñu ni ñu xéeféer yi bañee ak ni ñu yahood yeeg nasaraan yi bañee aayaat yu mel nii yàlla dañu ci xee ci suñ nooni biir yi dafa bari bokk na ci wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum ci sartaab in istataaw yahood ak nasaraan duñ dañ di xeex ak yéen feek ngeen di baxee seen diina ji fekk leen ndem mën nañ ko suñ ko mënee dañ ko def bokk na ci walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum yahood ak nasaraan daal wallahi duñ leen gërëm duñ nangu mbaax gu nekk ci yéen feek bàyyiwu leen li ngeen ne dem fekk leen kon nag nañ ci bàyyi xel ay noonu biir a garaaw la yaaram ba waxoon innal afaa'iya wa in laanat malaamisuha inda taqallubi fa fi anyaabiha al atabu saxiir ba nee na jaani ñàngoor bu yaramam wa nooyee ba tax nga laxasoo ko mbaa nga laal ko bu wëlbatikoo rek da ngay yëg ne bu la mattee ay bëñam ya alkande rek moom la ëmb kon nag nit ki ñëw nooyal ki sa kanam wax ju daw yaram waaye fekk na bu la wanee gannaaw rek musiba la nañ ci bàyyi xel nit ku nekk dafa war a xam boppam soo xamee sa bopp rek man ngaa mucc ci lu bëree bëri yàlla nag du dañ mukk di xamal jullit ñi seen bopp ngir bëgg rek ñi am jàmm moo tax mu ne ha antum ulaahi tuhibbunahum yéen ñi nekk fi da nga leen a bëgg de waaye maa ngi leen di xamal ne wala yuhibbunakum ñoom bëgguñ leen li ci lu koy firndeel gëmal ngeen leen te ñoom gëmaluñ leen dara nangul ngeen mbaax ak seen yonantu bi mu yonantu yàlla Muusa nangu mbaax ak seen téere ba muy tawreet waaye ñoom nanguwuñ dara lu baax ci yéen du seen ab yonantu du seen ab téere kon nag bàyyi leen seen xel bu baax ci ñoom ngeen xeex ak ñoom te bàyyi leen xel am na geneen laay ju muy wax ne wa iza laquukum qaalu amanna wa iza xalaw addu alaykum al anamila min al ghayfi ci laaye ji buñ leen wanee gannaaw rek buñ dajee yéen rek ne ñun de ñun ak yéen a bokk ñoo bokk làng li ngeen gëm lañ gëm ki ngeen gëm lañ gëm bu ñu wanee gannaaw ñu ngay matt seen baaraam ya waaye poli baaraam ya la kenn mu majaas la ngir rek tatak mer jëmee ko ci yéen waaye yàlla ne qul muutu bi ghayzikum bu ngeen xeboo ngeen dee dara ngeen mënalul jullit ñi kon nag yàlla ngoog xeeñu xeegoo xam ne ku ci xeewu xam jàmm ku ci xeewu dootoo dañati mukk ci ak xeewu dootoo nelawati te nag li gën a bon mooy noona biir ak xàndandoor bu bon ku ko yàlla nattoo coono dikkal na la rawatina xàndandoor bu bon boo manta mucc mën naa dem ba soppi la mbaa mu yàqal la yonent yàlla Muusa li muy baax ba mu àndeek nitam ñu bon ñooña yóbboo na leen ngël mëne goo xam ne ñeent fukki at comme ab yonentoob lëmm moo mënta mucc ci ànd ak ku baax ànd ak ku bon ba mu àndeek moom terewut ngël mëne ga maanaam ak mbugal ma wàcc ci kawam lu man ñeent fukki at ñu nekk ci ak ngël mëne benn digg rek la ñuy dox lu ko yóbboo ànd ak ku bon la yàlla waxoon ba ñëwee na dem leen ngeen xeexi ñu ne ko ñun daal badhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahunaa qaaiduna ñun daal boo yeboo nga ànd ak sa mag ji wala nga dem xeexi sa borom nekk sa ndimbal waaye ñun demuñ fenn fu lee mujj ñeen fukki at ñi gëlëm waaye bañ a àndeek Muusa mooma àndoon ak ñoom mujj coono booba dal ko ca ngël mëne ga ak coono ba
mu nekk ca désert ba magam ja Haaruna ca la mujj génn àdduna. kon loo baax boo xàndee ku bon rek yarab yàlla ba bu ñëwee di dal ci kawam fokk maanaam bu la yar ba dalu timit car ya dalaale la man maa la ko wax loolu moo dal Muusaa ak Haaruna ci nitam ñu bon ña waaye loo bon boo xàndee ku baax bu xéewal ga ñëwee nga xànd ca waaye moo tax ñoom tamit la ñuy bon bañ a xàndee Muusaa mu baax mii ak Haaruna ci lañ xamee xéewal ak mannu ak salwa bët bu set ñeent fukki at genn borom kër du joxe dépense te bët bu set yàpp ak boisson la ñuy dépensoo muy mannu wa salwa loolu lépp fu ñu ko jëlee xéewal ak xànd ak ku baax kon ko xànd ak ku baax tamit lu mu xam nga xam ca waaye ko xànd ak ku bon lu ko dal la ca de moo tax yonent bi ne al mar'u waa ala diini xalilihi yonentooy wax fal yanzur ahadukum man yu xaalil nit ku nekk dafay nekk ca diinay xaritam na kenn ku ci nekk seet ka muy xaritoog hadis la bopp Abu Daawud moo ko solo mu bokk ci hadisu Abi Hurayra ya yonent bi waxaat ci hadis boo xam ne Abi Muusa al-Ash'ari yu mu ne maa ko dégg ci yonent bi mu ne inna masalul jalisi as-saalihi wal jalisu as-suu ka xaamilil miski wa naafiqil kiiri fa xaamilul miski imma an yuxdika wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayyibatan wa naafiqul kiiri imma an yuxriqa siyaabaka wa imma an tajida minhu riixan xabiisatan kenn du yonent bi ci mën a jàngale mu ne maanaam xàndandoor bu baax mi ngi mel ni ku toog ak kuy jaay parfum borom parfum bu neex misk geeg ya ca xaju sanfaraan beeg ya ca xaju ku ko yor nga toog ak moom benn mu may la ca xet ga mu raayal la ca parfum ba mu ne ko raayal ma wala mu jaay la ca wala bu la jaay raayalul la mënu ca dara far force xet ga xeeñ la mënul la ko tere moom kay ku toog ak jaaykat ab parfum ñett yi foog nga xam ci benn mu jaay la wala mu laalal la wala xet gi bon ni jëm ci yow yonent bi ne àndandoor ak nit ku baax nii la mel bu lay wàll mbaax sax doo ko yëg waaye mu ne àndandoor ak nit ku bon mi ngi mel ni walkat boobu di wal safara ya di huppu dama bañ a jaar ci seen tur ya ndax tam métier rek la te kenn gënul leen muy huppukat bi tabaarakallaahu di wal ñu gën koo xam ci suñ làng yi ak tëgg yooya di def di nit ñu baax ñoo xam ne métier moomu ñu métier mu baax la yonentu yàlla Daawuda moo doon métier am mu njëkk di ràbbu koŋ di taal safara di tëgg ay mbubbi koŋ di tëgg ay ngànnaay tëgg yëpp yonentu yàlla Daawuda mooy seen maam kon ku leen xeeb ñoom xeebuwuñ dañoo métier ab yonentu su ko defee yonentu bi ne nag boo toogee am na ne àndandoor bu bon mi ngi mel ni ku toog ak xuppukat booba saa yoo toogee moom ñaar doo nga lay xaar mu ne benn ala kulli haal safara wa fet tax lakk sa yére yi wala tàngooru safara wa xënji la dara nga ca mënut kon nag àndandoor bu bon bu lay wàll mbon sax doo ko yëg moo tax mu jàngale ko ci ñaari façon njàngale yile àndandoor bu baax bi jaaykatab gëtt muy parfum àndandoor bu bon bi maanaam mu nirale ko xuppkat ba ngir safara wa waaye duhut jëmmi métier ma baax na dara nekkut ca waaye tàngooru safara walay xëñ ji ak ferñeent ya moo tax mu tudd loola waaye duhul xeeboog métier ma ak mbon nga déedéet moo tax yaaram ba ne anil mar'i laa tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi mu ne wallaahi bul laajati nit ki mooy kan laajal xaritam rek nit ku nekk nu xaritam mel ñaareel mu mel ko te jamono jii nit ñu bari la seen xarit yi man ci ñoom seen baay mënu ko ci nit ñu bari li seen xarit yi man ci ñoom seen yaay mënu ko ci ba bu leen tëxee sax seen yaay ak seen baay dañu mujj di leen kalaame ci seen xarit ni waxal ci sa waa ji de ak a bëri su ko defee nag mu ne kon nit ku nekk xaritam rek lay niru kon nag aaya yaa ngoog di tegtale daal ku bëgg ku baax demal xuti ku baax nga ànd ak ñoom su boobaa yàlla mën na la caa dimbale
waaye jël ku dul jullit def ko muy sa xarit ngay ànd ak moom su ëllëgee lu ko dal la laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man haadda allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu mujaadala aaya 22 aaya jooju nag mu ne koo xam ne doo fekk ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba xolam bi mu cay fat ku bëggul yàlla bëggul yonent bi doonte le ñooña seeni baay lañ wallahi bu ñu weddee yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal doonte le seeni doom lañ bu ñu weddee yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal doonte le seeni gaño la ñoo bokk ak benn gaño buñ tàggoo bu ñu weddee yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal doonte le seeni mbokk lañ bu ñu weddee yàlla ñu tàggoog ñoom yóbbal te loolu mooy julit pire koy àndool ak moom ci yàlla bu fa yàlla neexatut dagg ko doonte sa doom la mbaa muy sa baay mbaa muy sa xarit mbaa muy sa àndandoor Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul dafa toog ci yonantu bi naan fa ndox fa shariba annabiyu maa an yonantu bi naan ndox fa qaala lahu billahi ya rasulallah maa abqayta min sharabika fadlatan yow de desaloo ci sa ndox mi ngi doon naan ndesit loo xam ne man danaa ko mën a naan wala ma mën koo nàndal sama baay mën naa xam li ko noon xolam ba yàlla mën na koo laabal maa abqayta min sharabika fadlatan usqiha abi laala allaha yutahhiru biha qalbahu fa afdala lahu fa ataahu biha yonent bi naanaat desal ko mu yóbbul ko baayam fa qaala lahu abuhu abdallah ma haatha baayam ne ko ndox mi nga may indil mooy lan mu ne ko haatha fadlatu nabi sallallahu alayhi wa sallam min sharabihi ndesetu yonent bi la ci naanam dikkal naa la ko pour bëgg nga naan ko yàlla laabal sa xol bi ndaw ku ñaaw làmmeñ xam nga li ko bàyyi ja waxam fa halla jitani bi bawli ummika fa innahu atharu minha fa ghadiba wa jaa ila nabi wa qala ya rasulallah ma aznab li fi qatli abi fa qala nabi déedéet bu ko def maanaam ba ko nit ku bon boo ko yéenee mbaax sax du tax mu am ko wax ji dafa ñaaw ba soge sama xol ba mu ko andilee ndesatu yonent bi ci ndox pour ne na ko naan mën naa xam yàlla jaaree ca laabal xolam bi ndax dafa bon ku bon la moo doon kilifa ak naafiq yi ca Madina ba mu ko andilee nag mu ne ko lii lan la mu ne ko ndesitu ndox ak yonent mu doon naan la ma bëgg nga naan ko sa xol bi laab mu ne ko mënoon nga ma indil tuuru ndoxu sa yaay mooma lum tuur ndox nga indil ma ko moo gën a laab lii nga indil ma pour ma koy naan waa ja mer doom ji mer lool ñëw ci yonantu bi ne ko tey de xam naa lu ma naqari lool ci kàddu gu ñaaw gii ma déggee ci sama baay dama bëggoon nga jox ma ndigal ma ray ko yonantu bi ne ko déeréet bal turafiq bihi wa tuxsinu ilayhi demal nga jàppandal rafetal jëmee ci moom sa baay la kenn du yonantu bi koo xam ne taxaw nga ku taxaw saaga sa kilifa nga xam doole mën a fayu doomam taxaw bëgg laa fayul nga ne ko xaqi njureel ji tax demal nga xormaal sa baay te nga rafetal jëmee ci moom li may fonk may sa kilifa di sa yonantu mu saaga ma man mën naa koo muñ bu mu tax nga jël mer moomu bëgg koo faj ci sa baay te yonantu bi baax moo bëgg ñu xormaal suñ baay yi moo bëgg ñu xormaal suñ kilifa yi nga xam ne nit ki xamul ku gën a rëy baayam ci moom kii li muy bon li baayam di bon taxut yonent bi jox ko ndigal ne ko demal nga rey sa baay déedéet dafa noppi rek Aboubacar Siddiq ibnu Jarir mooy nettali mu ne wax nañu ma ne Aba Quhafa mooy bàyyi Aboubacar Siddiq baayam dëgg mooy Aba Quhafa dafa saaga yonent bi saaga wu ñaaw Aboubacar pes ko ana Aba Quhafa sabba nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa sakkahu Aboubacar Siddiq ibnahu
sakkatan fa saqata minha ala wajhihi summa ata an-nabiyya fa dhakkara dhalika lahu fa qaal awa fa'altahu mu ne ko waaw mu ne ko laa ta'ud ilayhi wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan law kaana sayfu qariban la qataltuhu ba baayam saaga yonent bi mu pes baayam ba baayam daanu sëpp xarxaram ba mu dikkal yonent bi wax ko yonent bi ne ko waaye yaa ko def bu ko defati mukk mu ne ko yonentu mooy sama baay jur ma waaye kàddu yim la wax waat naa ci yàlla su ma sama jaas yi jege woon ma ray ko dama la koy wax léegi na nga dégg ko kenn du Aboubacar ci bëgg yonent bi mënu ko muñee kat waaye gis nga ko ba baayam waxee wax ju waxuwul mu def ko jëf ju jëfuwul ba mu demee yonent ne ko bu ko defati bu ca dellooti Abu Ubayda ibnu Jaraax ibnu Mas'ud mu ne dafa ba aaya ja wàccee laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasulahu dafa ray baayam moo tax Abu Ubayda moom walaw kaanu abaahum ndax bi aaya ji wàccee moom moo ray baayam kañ la ray baayam yawmal Uhud keroog xare Uhud la ray baayam ñu ne déedéet xare Badar la ko ray Badar gi nag moo gën a wér. Jaraax yatasadda li Abi Ubayda wa Aba Ubayda yaxiidu anhu falamma akthara qasada ilayhi Aba Ubayda fa qatalahu Abu Ubayda nag doon na ko muñ di ko moytu su départ rek bàyyi ji ñëw traversé ko mu moytu ko mu continuer di ko traversé mu mujj ko ray ko kon moom walaw kaanu abaahum keroog la ray baayam ba mu yëgee ne fa noonu yonent bi kañ keroog xareeb Uhud ñii ne xareeb Badar la gën a wér xareeb Badar ci la ko ray kon moom walaw kaanu abaahum aw abnaahum nag mi ngi mel ni Aboubacar Siddiq dafa woowoon doomam jënd ko nañ léewoo keroog xareeb Badar yonent bi ne ko yow Aboubacar matti'na bi nafsika ya Ababakar amma ta'lamu annaka indi bi mansilati sab'i wal basari keroog bi aaya ji wàccee walaw kaana abaahum walaw kaanu abaahum aw abnaahum Aboubacar dafa wax doomam gi ne ko yow xéeféer bu bon nga ñëwal ñu xeex ci xare Badar ñëwal ñu songoo léegi ma def la lu bon yonent bi Aboubacar ku seer la ci moom mu xam ne góor gi fi mu toll léegi ci néew kartan bàyyi doom jee ko xëpp kartan mu ñëw ne Aboubacar sa bakkan dafa seer ci ñun bul léewoog sa doom ji yow ni nga mel ci man mi ngi mel ni sama nopp yi ak sama bët yi ni mel ci man saxee ci man noonu nga saxee ci sama xol ci man bul xeex ak sa doom ji bàyyi ko. aw ixwaanuhum nag mooy Mus'ab ibnu Umayr Mus'ab ibnu Umayr dafa rey tabaarakallaahu mbokkam ma muy Ubayd ibnu Umayr keroog Badar la ko Mus'ab ibnu Umayr rey kon moom aw ixwaanuhum aw asiratuhum nag mooy Umar ibnu Xattaab keroog xareeb Uhud te maanaam xare Badar la rey nijaayam ji bokk ak yaayam ndey ak baay mooy Haas ibnu Hisaam ibnu Mughira keroog xare Badar la ko Seyduna Omar rey nijaayam carrément ko mooy aw asiratuhum waaye tamit Ali ibnu Abi Talib ak Hamsatu ñoom ñaar ñoo rey Utbatu ak Saybatu ak Walid keroog xare Badar te ñoom ñii ñoo bokk benn famille ñoom ñëpp ci Bani Quraysh lañ bokk ndax ñoom ñaar ñoo léewoo Aliyu ñoo génn ci langue jullit ñi ak Hamsatu Utbatu ak Saybatu génn ci langue xéeféer yi Aliyu rey Utba waaye tamit Hamsatu rey Saybatu su ko defee nag Ubayd ibnu Jaraax male kam doon léewoog ñi gaañante ñoom ñaar ngi ñëw xàq ko ray ko kon jullit piir ku dul jullit noonam la war a doon donte baayam la waaye nag du tere dana xormaal ci diggante ba ku dul jullit sa noon la donte sa yaay la waaye na nga xormaal xàq njureel ga loolu yonentu la waxoon Saadu foo fekk alquran wa wasayna al insaana bi waalidayhi rek Saadoo ko tax a wàcc te mu bëri lool ci alquran yaay jaa ko xoo ba mu ñëw ne ko yàlla yonentu mi boo ko weddiwut dootuma lekk dootuma naan dootuma duggati ci ker duma duggati néeg ba dee mu tontu yaay ja wax ju ñaaw ne ko yaay boo xamoon téeméeri bakkan ya di dee par benn ba jeex tàkk du tax ma weddi yonentu bi soo xeboo ba nga lekkati boo xeboo ba nga naanati wax jooju naqar yàlla lool donte la yaayam bañ na yàlla bañ yonentu bi yàlla ne woo saynal insaan bi waalidayhi
ibnu hamalatu ummuhu nangam am na hamalatu ummuhu kërhan wa wada'atuhu kërhan wa hamluhu fisaaluhu 30 shahran loolu lépp maa ngi ko koy wax ne ko fi sa yaay taqoo ak yow ba fi mu teqalikoo ak yow fanweeri weer la ñaar fukk juróom benn weer yëpp dafa laa ëmb mooy li gën a tuuti ci ëmb ñaar fukki weer yaak ñeent yëpp dafa laa nàmpal mooy li gën a bëri ci nàmpal dugal wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa kon dafa boole la gën a bëri ci nàmpal boole ko la gën a néew ci ëmb moo lay jox wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran di fanweeri weer kon nag sa baay nu mën a mel xormaal ko waaye nag doo ko topp ci lim bëgg nag bay weddi yàlla de wa tabi' sabila man anaaba ilaya wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma loolu la alquran wax de kon nag gaayaa ngoog di saxaaba yonent bi ak seen ngëm gaayaa ngoog ak seen ak dëggu gaayaa ngoog ak seen ak sellal yaa ayyuha jooju loolu lay jàngale muy yaa ayyuha llaziina taqullaaha haqqa tuqaatihi xam na ci gaay yàlla yoo xam ne duhuñu ay yonantu duhuñu malaaka mais ñu ngay dund maqaama booba di topp yàlla faw duñ ko moy mukk di sant yàlla faw duñ ko weddi mukk waaye tamit di tudd yàlla faw duñ ko fàtte benn jamono yàlla nañu yàlla boole ca xaaj booba ñu dund ko tabaarakallaahu dee ci dekk ci yàlla boole may ñu mujj gu rafet nag nekkul deexin wu rafet de gaa yu bari dañuy jaawale mujj gu rafet ak deexin wu rafet nit ki mën naa dee deexin wu rafet fekk xam na mujj gu ñaaw nit ki mën naa dee deexin wu ñaaw fekk xam na mujj gu rafet pire mooy booy dee rek fekk na sa xol bi mi ngi aju ci yàlla waaye saa yoo deexee ak noo mën a deexee donte sa kawlal bi nga deexee te jamono ji ngay dee sa xol bi mi ngi aju ci sa njaboot mbaa xol bi aju ci sa alal mbaa sa xol bi aju ci noonoo kenn mbaa mu aju ci say tool mbaa mu aju ci ponatam àdduna sa deega ñaaw na ndax jamono ji ngay dee amuloo connexion mooy connecté huloo waaye nag donte da nga traversé tali bi oto bi ñëw ramassé la ba sa yuur ga ñu koy tas di ko tasaaroo mënuñ laa jullee ndax mënuñ laa for waaye jamono jooja yaa ngay jàng salaatu ala nabi yaa ngi wax laa ilaha illallah wallahi fekk sa xol baa ngi am connexion aju ci yàlla lu sa deega ñaaw xam nga mujj gu rafet kon yàlla bu mu jël suñu bakkan yi mukk lu dul jamono jooge suñ xol ya ma nga aju ci yàlla ñi am connexion bu doy sëkk boo xam ne baar ba dara manqué wut ca waaye léeg-léeg tamit connexion yi manqué de waaye gi ne baal ma de man de benn baar laa am na ci gëm yàlla de am na koo xam ne dem ba dese benn baar ci gëm yàlla kii ne déedéet man deseetuma benn baar moom kay mi ngi kuy xamaj kii ne man ñaari baar kii ne ñett laa dese kii ne ñeent kii ne moom am naa connexion bu doy sëkk dara manqué wut boo xam ne su ma branché woon amul tamit dara lu mën a dollee ko foofu la imaamu Ali tolloon bëgg naa yàlla sopp ko topp ko bëgg goo xam ne wallahi bu ma xuñuloon mbir yëpp ma jàkkaarloog moom du tax dara dolleeku ci man sa portable bi yow mi may déglu boo ko sarcee ba mu fees boo ko dugalaatee ci courant bi ci prise bi tamit benn du tëb waaye foo fekk maa ngay sarcé muy tëb batterie ba feesul waaye lu fees dal kon yëngatu gi yëpp kërti geeg bëgg a feeñ ak bëri tiitar geeg wane gu yëpp sori yàlla rek waaye yàlla ku ko jege jokk ci moom dal comme ni batterie bu fees du xamatul tëppati xamatul bagantu xamatul yëngatu dal rek waaye yëngatu geeg kërti gi yëpp dara waralu ko lu dul ñàkk a fees rek mag ñi daan wax ne bërigo bu feesee doo dégg yëngu ya waaye bërigo goo dégg xëtëng ya coow la lay bëgg a jariñ coow la bëri dafa feesul rek kon yàlla nañu yàlla feesal ci boppam ci barkeeb Seyduna Muhammad xiir ñu ci boppam jokku ñu ci boppam may ñu cofeel ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa bu suba ci waxtu wi nag ci kartanal yàlla boo ma toppee ma dugg ak yow ci fukkeelu yaa ayyuha ak juróom yi ne ci alquran ma ngay wax ak lekkkatu riba ya ci yaa ayyuha llazina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafatan wattaqullaha laallakum tuflihuna wattaqu nnaara allati uidat lil kafirina wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamuna ala imran aya 132 boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu yal na yàlla yóbbu ñu ca defal ñu tawfiq ak taysir defal ñu naataangeeg barke xir ñu ci boppam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot